هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ngi taxawoon ci aaya 63 aaya juróom benn fukk ak ñett ci suratu Xaafir ñu war a tàmbalee ci aaya juróom benn fukk ak ñeent. sunu borom ne allahu yàlla allasi mooy ki nga xam ne jaxala def na lëkkum ñeexal leen al arda suuf si xaraaran saxukaay wala xaraaran muy aji sax. buñ ne saxukaay mooy yàlla suuf la prépareel nit pour mu dëkk fa. loolu mooy bu baax xaraaran dafay yore maanaam ismu makkaan. moo tax dañuy wax ne fudul suuf boo doxee ba fekk fa nit ne ko kañ nga fi ñëw, waaw parce que foofa du palaasam. nit yàlla suuf la ko préparé fiiha tahyawna wa fiiha tamutuuna. yàlla ci suuf laa leen créé, ci ngeen di dund, ci ngeen di dee. waaye asamaan si yàlla préparé wut ko pour nit pour mu dëkk fa. géej gi yàlla préparé wut ko nit pour mu dëkk fa. mais la ci biir géej nag yàlla daf ko préparé pour nit. kon boobaa da ngay tekkee baatu xaraaran saxukaay benn. mën nga koo tekkee aji sax boobaa dafa yore maanaam ismu faay bi maanaam xaaratan. suuf yàlla daf ko bind mu nekk lu stable, nekkul di rëngi-rëngi, parce que bu suuf doon yëngu duñ fi mën a dëkk. waaye yàlla dafa jël ay montagne def ci suuf na dégg ba nga xam ne nit dana fi mën a dëkk. loolu nag dàqoxante yëngu yiy am léeg-léeg ci yenn ci place yi dàqoxante wut ak loolu. waaw parce que loolu luy juux la rek dell jàllaat. waaye kon allahu yàlla allasi mooy ki nga xam ne jaxala def na lëkkum ñeexal leen yéen nit moo leen defal al arda suuf xaraaran mu nekk saxukaay ci tekki bi ma njëkk a tekki, xaraaran muy aji sax ci tekki bi ma mujj a tekki. wa mu def maanaam wajaxala wa mu def asamaan binaan comme tabax. comme gis nga tabax bi ni mu ñu tiimee di ñu keral ci jant bi, noonu la asamaan mel ci ñun. yàlla dafa def asamaan mu tiim ñu mu mel ni benn dal. wa sawwarakum mu melal leen maanaam mu jox leen seen forme. fa ahsana mu rafetal suwarakum seen melokaan. kenn ku nekk forme ba nga yore yàlla mu tànn forme booba jox la ko. du yow yaa suwaasit ne yàlla nii laa bëgg a mel mu mel loolu la noona. te melokaan bi mu la jox melokaan wu rafet la mooy wa sawwarakum fa ahsana suwarakum. emut ci loolu wa razaqakum mu war sagal leen moom yàlla min at-tayyibaati ci way teey yi. yàlla li mu ñu war sagal dafa nekk lu dagan benn. te dagan suñ ko waxee ci lislaam mooy xam nga autorisation pour jëfandikoo ko. suñ ne daganut mooy amul autorisation bi, tere nañ la ko. loolu la dagan bi tekki. kon yàlla daf ñu war sagal loo xam ne dafa dagan, waaye lim ñu war sagal mu dagan dafa nekk encore lu teey. lu teey mooy lan? mooy dafa baax ci sa wér gu yaram, dafa baax ci sa jëmm. yàlla lépp loo xam ne baaxul ci jëmmu nit da ko koy tere. loolu tax mu araamal sàngara parce que baaxul ci sa xel, baaxul ci sa wér gu yaram. araamal dorog, araamal gens ak xeet yooyu yëpp islam daf koy araamal parce que nekkul tayyib. ci yeneen aaya def naan xalaalan tayyiban, day boolente ñaari baat. xalaal mooy li dagan,
tayyib mooy li nga xam ne baax na ci yow. moo tax léeg-léeg mbir dana nekk xalaal dagan ba noppi te du nekk tayyib. mu ngi mel ni ku feebar dem hôpital docteur bi seet ko xam ay xeeti lekk yu mu ko tere ne ko bàyyil nangam bàyyil nangam bàyyil nangam te loolu docteur bi di ko tere ci islam dagan na waaye docteur bi moom xam na ne lii baaxatul ci wér gu yaramu kii loola dagan na mais nekkul tayyib yaa ngi dégg kon yàlla dafa bëgg ñu boole xante xalaal ak tayyib nañ am ndigal ci lekk ko waaye na doon loo xam ne buñ ko lekkee mu baax ci suñu santé kon gis nga fi yàlla def ne warsagal na leen mina tayyibaati saalikum kooku de seen mooy ki def suuf mu nekk saxukaay mu def asamaan mu mel comme ab tabax jox leen forme yu rafet rafet warsagal leen lu teey kooku allahu mooy yàlla waaw boo bëggee xam yàlla kookoy yàlla yàlla moomu nag rabbukum mooy seen borom mooy seen borom li muy tekki mooy moo leen bind kon moo leen moom fa tabaaraka bëri na aw yiw allahu yàlla rabbul alamina kay borom bind fi waaw bi mu ne fa tabaaraka allahu dafay dellu ci saalikumullahu rabbul alamina mu dellu ci rabbukum huwa moom yàlla alxayyu mooy aji dund ji mooy dund boo xam ne ñàkk jiituwut ko te dee du ca topp dund ak yàlla noonu la ku dul yàlla sa dund ga ñàkk jiituwoon na ko mooy am na benn jamono boo xam ne nekkoo fi woon dee dana ci topp dana am benn jamono ci kanam dootoo fi nekk kon yow sa dund bi dafa am benn période bu gàtt bu mu xam waaw ñun ñu toog ci jàkka ji boo dàqee amaana duma wax 100 ans mais 150 ans ci gannaaw kenn nekkut fi woon ñun ñii ci jàkka ji waaw kon ñun dañoo sosu boo dàqaatee 150 ans ci kanam ñun ñi kenn dootu fi nekk kon gis nga ko suñ dund bi c'est tellement limité yàlla nag dundam bi du loolu mooy dund boo xam ne ñàkk jiituwut ko dee du ca topp moo tax yàlla nekk azal ba noppi nekk abat waaw père éternel ba noppi nekk éternellement encore dundam bi loolu kon loolu mooy alxayyu yàlla moomu nag laa ilaha amul kenn ku ñu war a jaam ilaahu ku dul moom parce que mooy rabb moom kon moom lañ war a jaam fatuuhu jaamu leen ko muxlisiina mbir ma ngeen di woy sellal la wa ñeel yàlla moomu àddina jaamu gi mooy ngeen bañ caa boole keneen jaamu leen ko moom kenn képp parce que ixlaas mooy li ngay def nga jublu ci yàlla kese loolu mooy ixlaas dafa bokk ci sartaay nangu jëf jullit bi jëf ji muy jëf pour yàlla accepter ko dafa am ay conditions yo bu ca benn manqué rek yàlla refusé condition bu njëkk bi mooy nga def ko te yàlla tax lépp loo def te yàlla taxut yàlla delloo la ko lépp loo def te yàlla taxut yàlla na la sa yëf la parce que boole woo ma ci bu ëllëg yowmal xiyaam mu ne demal ca ka taxoon nga def ko mu fay la bu fekkee da nga koo defoon pour nit ñi wax nit ñi waxoon nañ ko mu ne sa pay gaa nga noonu da nga koo defoon pour nit ñi gis la nit ñi gisoon nañ ko sa pay nga noonu da nga koo waxoon pour ñu dégg la nit ñi déggoon nañ ko sa pay nga noonu bu fekkee nag da nga koo defoon te ma tax ñëwal ma fay ñaareel bi ci condition yi tax ñu nangu jëf mooy li ngay def na dëppoog njàngalum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que yàlla ba bi mu la sante nga jaamu ko dafa yónni ndaw ne la demal boo demee nga jàngale ni ma bëgg ñu jaamoo ma kon li ngay def na dëppoo ak njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaar yi bu ko jëf ci dajee rek yàlla nangu yàlla day agréé jëf jooju bu ci benn manqué mu delloo la donte la yàlla taxoon ngay def waaye li nga def dëpp wut la mu bëgg mu la lii bi ngay def nii kan moo la ko sant waaw parce que man santaane wu ma lii ñaari condition la yu jar bàyyi xel waaw
def te yàlla tax dëppale ko njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon gis nga fi yàlla nee na fad'uuhu muxlisiina lahu diin, jaamu leen yàlla te sellal jaamu ba. alhamdu cant lillahi ñeel na yàlla rabbil alamina mii borom bindéef yi. qul waxal yow yonent bi ne inni naka man de nuhiitu terees na ma an a'buda ma jaamu allasiina ñi nga xam ne tad'uuna yéen a ngi leen di jaamu min duuni laahi te nekkul yàlla. li ngeen di jaamu te nekkul yàlla man dañ maa tere ma jaamu ko. nga ne ko kañ lañ ko tere mu ne la maa jaa ani ba nga xam ne ñëwal na ma albayinaatu layu leer naññ min rabbi bàyyi ko ci sama borom, boobu lañ ma ko tere. te pourtant moom mos ko jaamu, yonent bi mosul jaar ci jaamu xiram. waaw biir Màkka bi mu nekkoon la fa siwoon mooy jaamu xiram, xeex ci lu jarul dara, nangu alali jàmbur, dem ci jigéen ñi, karta, naan sàngara. loolu mooy li siwoon ci société arabe ci jamono jooju. yonent bi mosu ci def benn. waaw moo tax ku mel ne Busiri bi muy tagg yonent bi daf ne bokk na ci kimtaanu yonent bi yaroo ci milieu bu mel noonu, nekkee fa xale ba màggee fa 40 ans te la société bi di def mosoo ko def. bokk na ci kéemtaanam gën a yaru ku nekk te ñi la waroon a yar dem, yaay nekkut fi, bàyyi nekkut fi, maam nekkut fi, te nga gën a yaru ñëpp. mu ne yaar yi ci kéemtaanu yonent bi la, mooy dugg ci géej gi génn ba noppi te tooyu la. parce que yonent bi fi mu nekkoon ku fa nekk ku ne da nga taq ca yooya, waaye moom mosu ca la. mu ne nag bi ma yàlla yónnee jox ma ay lay yu leer naññi far ma ko tere. booba daf ko doon def kenn tere, daf koo baxoon mais kenn tere wu ko woon, mais nag bi lay yi ñëwee nag lañ ko tere na ko lii na moom bu mbokk ci yooyu ngay jàpp yow. kon la ma jaa nii ba nga xam ne ñëwal na ma albayinat la yu leer naññ min rabbi yu jógee ci suma borom. ñu ne ko bañ la ko teree lan lañ la digal mu ne wa umirtu dañ maa sant an uslima ma womatu lillahi ñeel li rabbil alamina ñeexal borom bindee fii. waaw islam bu ñu ko waxee te mooy womatu wala jébbalu da nga dégg ñetti mbir. kii jébbale la muy jébbale kam koy jébbal. bu ne jébbalu rek da nga dégg ñett, mooy xam na ku jébbalu, xam na lum jébbale, xam na kum ko jébbal. képp kuy jébbalu ka ngay jébbalu day fekk moo la faree ko benn. loo koy jébbal pas jëmmu ji, jëmmu ji duñ ko joxe, mais activité jëmmu ji, sa wax sa jëf loolu ngay joxe. inna Allaha ashtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. lu mu ca teg yuqaatiluuna ay acte la fi sabilillah. yàlla ne jullit ñi dama leen a jënd, prix bi nag mooy aljana. bi ma leen jëndee lan la ñuy def mu ne yuqaatiluuna fi sabilillah, dañuy xeex ci sama yoon. wa yaqtuluuna wa yuqtaluuna, ñuy rey ñu leen di rey. mu ne acte la wantu boobu mu nga ca tawraat, mu ngi ci injil, mu ngi ci alquran. kon li ngay joxe mooy sa jëf say wax. comme da nga koo joxe nag dootoo def lu la neex parce que da nga ko joxe, dootoo wax lu la neex ndax da nga koo joxe. moo tax il faut nga seet ki nga ko jox, ki nga ko jébbal moom lan la bëgg nga wax, lan la tere, lan la santaane nga def, lan la tere nga def na mu santaane, bàyyi la mu tere ci wax ak ci jëf. waaw noonu ngay déggee uslima li rabbil alamin. beneen bi mooy li rabbil alamin yàlla. huwa moom yàlla allasi mooy ki nga xam ne xalaqakum moo leen sàkk mu jublu ca sunu maam aadama, parce que moo ñu meññi
mu ngi ko sàkku min turabin ci suuf direct waaw sunu maam aadama yàlla nga ko bind ci suuf su ma topp ku dul aadama mu bind ko min nutfatin ci toqante lu mën nii mooy sperme boobu aywa su ma topp min alaqatin waaw alaqa ñu koy tekkee lumbu deret waaye scientifiquement ndax nit mos na jaar ci lumbu deret étape yi mu jaar boo demee ci ku mel ni Maurice Bucaille moom day dindi loolu xalaqa mu ne tekki hut lumbu deret parce que moom médecine la def waaw xam na embryologie donc étape yi nit di jaar amul ci étape boo xam ne dafa nekk lumbu deret maanaam le sang coagulé waaw benn deret bu way nit commencement xam dafay nekk benn toqante lu ma ni super loolu dana ko nekk 40 jours mu def beneen transformation jógee ci étape boobu dem ci deuxième étape boobu ci lay nekkee xalaqa boobu dana ko nekk 40 jours toxoo ci loolu demaat ci beneen étape nekk ko muduqa ñuy ko tekkee aw suux 40 jours boo ko boolee xante mu jox la 4 mois foofu nag la yàlla di doog a xeebale malaayika ne ko demal boo demee nga ëf ci roxo bindal ko ñeent mu ñëw ëf ci moom roxo bind warsagam bind gàppam bind liggéeyam ku texe lay doon ku texet lay doon ba addis ba dem moom boo demee dafay wax ne alaqa dafa nekk quelque chose qui s'accroche parce que baatu alaqa mooy lonk wala wigg loolay tekki ci arab kon quelque chose qui s'accroche ci benn côté ci biiru ndaw si foofu lay taq dafa am nag benn petit animal ci arab bu tudd alaq gis nga nit bu tolloo ci étape boobu alaqa forme bi muy yore dafay mel ni forme animal boobu comme genre wallax njaan bu ndaw noonu lay mel donc boo xoolee expression bi alquran di wax scientifiquement ni muy àndeek loolu au lieu nga tekkee ne lumbu deret la loolu 40 jours lay nekk après mu taxu nekk muduxa mooy suuxu yàpp mais baatu madaxa li muy tekki ci langue arabe mooy sàqami gis nga yàpp boo xam ne da nga ko yéey ba mokk sa bëñ yi marqué ci mel ni dafay mel ni pat bëñ yi marqué ci nit bu tolloo ci étape boobu forme boobu lay yore boo xooloon buñ koy ci dessin bi wala nga xool nit bu tolloo ci étape boobu ni muy mel dafa mel ni luñ màtt yàlla tuddee ko muduux nga xam dafay toll ci sàqam yi toll ci ab type noonu la nit di mel kon gis nga ñetti baat yooyu nut fa lay nekk bu ci jógee nekk alaqa bu ci jógee nekk muduux yooyu yëpp mu ngi ci biiru yaay ji toll ci 4 mois roxo doog a ñëw li jiitu loolu nit kaa ngi dund parce que mu ngi développé mais ban dund lay dund dafa am ci façon boobu dafa am ñaari façon dund mooy xayaatul numuwi ak xayaatul xaraka waaw la vie de développement ou la vie de mouvement waaw dund boo xam ne roxo nekkagut fi mais mu ngi développé dund boobu moom la garab yi di dund moom la gàncax yi di dund parce que yoruñ bakkan mais ñu ngi màgg nit it ci étape boobu yorul bakkan parce que afaguñ ci roxo mais mu ngi màgg suñ demee nag ba ëf ci roxo dafay dund beneen dund mooy xayaatul xaraka foofu lay commencé rek di yëngatu ci biir yaay ji kon yàlla ne moo leen bind mu na mu ca aadama min turabin ci suuf su ma topp mu bind leen min nutfatin ci toqante lu ma nii ku aadama su ma topp min alaqatin topp mu bind leen ca alaqa expliqué naa ko aywa su ma topp yuxrijukum gis nga yàlla sote li ci topp gannaaw fii tudd fi mudoxa mais mudoxa bi mu ngi ko waxee ci suratul muminuun waaw mais fii tudd fi mudoxa fii nutfa la tudd ak alaq
mais boo demee ci aaya boobu mu wax la mu dox moo tax alxuraan dama la naan aaya yi ñooy tekkiwante parce que aaya bi ak boobu ñoo bokk même sujet bu ñuy wax donc da ngay jël bële pour mu compléter lépp yi parce que lem tudd fële lépp tuddut ko fii fële la gën a yaatale boo defee rek fii boo xamee ci lii rek dafay mel ni ci yaar yooyu rek la leen bind déedéet du yaar yooyu rek parce que am na beneen bu mu tuddut fii su ma yuxrijukum topp mu génnee leen ci seen biiru yaayee tiflan mbir ma ngeen nekk xale nekk liir yaa ngi gis étape yi summa mu sotti topp li tabluxu ngir ngeen jot asuddakum seen doole li jaar ci diggante lépp mu bàyyi ko kon nit dana jaar ci nutfa dana jaar ci alaqa dana jaar ci mudaxa dana jaar ci tiflu aywa nga xam nag état bu xale nit ba mooy àggee waxambaane aywa nekk njigir ba ngay nekk benn pa ba ngay màggatee gis nga ko muy état buy dem di dem waaye fi ngay jotee sa doole foofu 40 ans lay nekk foofu boo fa àggee dootoo màgg doole dootul yokku xel dootul yokku jëmm ji dootul yokku wàññeeku rek ngay gis ne sa xel mi moom day gën di wàññeeku waaye dootul yokku sa doole it dootul yokku day wàññeeku te isaa tamma shay'un bada naqsuhu tawaqa sawalan isaa qila tamma lépp lu yokkootu rek xamal ne commencé na wàññeeku isaa tamma shay'un bada naqsuhu tawaqa sawalan isaa qila tamma moo tax saa yu ne mat na rek seenul jeex na seenul manqué na ndax mat na ma manqué na rek a cay topp waaw su ma topp li takkunu ngir ngeen nekk su yoo xam di ay mag après nag bu ngeen demee ba nekk ba jot seen doole ngeen continuer ba nekk ay paa wa minkum am na ci yéen man koo xam ne yu tawaffa des na ko faat mooy des na ko rey min qablu avant muy hegg ci dooleem avant muy hegg ci paa waaw comme ni nga ko xamee ci dund am na koo xam ne day juddu duñ ko ngénte mu dem wala nga départ ci am na koo xam ne da judduwaale bakkan am na koo xam ne dana judduwaale bakkan mais ngénte du ko fi fekk am na koo xam ne dañ koy ngénte balaa bis ba del su mu dem noonu lañ koy toppee waaw xam koo xam ne daf fi nekk ba xam 40 ans dem ba nekk mag dem ba dootul xam dara ñuy weer ak a weeri bu lekkee sax dañ ko lexal yàlla wàcc ko fi rek yàlla ne wa minkum man yutawaffa am na ci ñën ñoo xam ne dañ leen faat min qablu waaw njëkk ñuy xàgg ñaari dat yi ma jox mooy dem ba nekk jot seen doole wala dem ba nekk mag am na ñu ñuy faat avant loolu wali tablaqu ak ngir ngeen jot nga ne ko lu tax mu ne ajalan ab gàpp musaman bërëb buñ tudd waaw te yooyu kenn ku nekk dafa am ab gàpp buñ tudd ki nga xam ne dafa judd avant ñu koy ngénte mu dee xamal ne gàpp boobu la yàlla bindoon ci moom ne gàpp boobu la fi jóge wax naa fi sànq ne ci biir yaay ji bi mu amee 4 mois la ñuy bind warsak bi la ñuy bind gàpp bi la ñuy bind liggéey bi la ñuy bind day texe wala day texeeti loolu la ñu tuddee détermination prééternelle mu nekk affaire dogal wala boog nga tuddee ko détermination pour la vie lors de la formation de semence dans la matrice foofu la ñuy defee ñeent yooyu ma wax après bu juddoo nag ñu doog a commencé détailler dund bi mu xam détermination annuelle am détermination quotidienne wala xalukum ndax yéen taaqiluuna ngeen xellu waaw yàlla ne li ma ci jublu mooy ndax ngeen xellu xam étape yi ngeen jaar huwa moom yàlla àll si mooy ki nga xam ne yuh yii mooy dundal wa yumiitu mooy rey yàlla mooy dundal mooy rey loolu ci ay turam la mooy muh yi mooy mumit fa isaa xadaa bu namee amran mbir fa inama yaqulu naka dana wax la wa ñal mbir ma ku nekkal fa yëkkoona mbir ma dal di nekk yàlla bu namee am mbir daf naan mbir mi nekkal mu nekk loolu expliqué naa ko ay yoon waaw yàlla du fa nekk naan kun waaw waaye loolu yàlla dafay waxee ñun ci liñ xam nit xamul lu gën a gaaw nekkal mu nekk waaw nit xamul lu gën a gaaw loolu
di créer dara nga ne ko nekk rek mu del nekk waaw bu ko defee yàlla dafay waxe nit ci noonu pour xam ne yàlla bu bëggee amal dara le fait que la volonté am na rek day affaire bi day dal di am waaw volonté bi buy am rek loolu day dal di am waaye du fa nekk nag kun mu doog a nekk. li ñuy déggee ci aay yooyu moo di yàlla dafay feeñal kattanam ci bind ci xamal ci joxe warsak ci dundal ci rey ba tey danañ déggee ci aay bi yàlla di wane tawhid ak war guñ ko war a jaam moom kenn képp bañ koo booleeg leneen danañ déggee ci aay bi yàlla di leeral état bu nit état bu bi nga xam ne ci la nit jaar bi ko yàlla di amal te loolu nit ki daf ci war a jëlee gëm yàlla. inna hadha al-qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira